Zar a ngi noonu ginnaaw bi mu waxtaan ak coach sam ba pare moom Zar mu ngi noonu delluwaat ca biir géew ba waaw Zar a ngay fecc Zar a ngi noonu ana Faya Faya ngi noonu ngeen gis moom Faya ak Zar ginnaaw bu ñu bëree ba mi-temps dellusiwaat nañ ci biir géew bi arbitre bi di waaj a sifflé arbitre sifflé na diggante Zar ak ki nga xam ne moom mooy Faya ñoom ñaar ñu ngi liwaatoo Zar bu buun ak Faya moo nge mu Lagos gi noonu takk ci lu zone waa Zar dugg na ko Zar jàpp na mu ngay def déplacement Zar a ngay déplacé wu Zar a mu ngi déplacé wu moom Zar am na ngembu mais Faya dana tekk dëbb ko col waaw Zar ndànk rek Zar ak Faya waaw Zar dafa bëgg a yëngal Faya pour Faya déplacé waa dóor na al foog nga dóor Zar ak Faya la waa buun a ngi koy bàyyi xel moom Zar xale buun bi maa ngi nuyu sama doomu ndey ja Yoro Naar Yoro Baylo ndeysaan aka sonn ca xale yi moom Yoro maa ngi koy nuyu bu baax a baax waa arbitre bi àtte na lan moo xew nee na Zar day dem fi nga xam ne moom mooy ardo naani soow moom Zar dem na naani soow ana sama waaja fu mu féetee moom Yoro Naar ndeysaan jamono ji xam naa ne mënta toog mënta taxaw Zar jamono ji may wax Yoro mënta toog mënta taxaw moom Yoro Naar ndeysaan aka bëgg Zar aka fonk Zar moom Yoro ana Adama Touré Khadim Touré waaru dëbun waaw avertissement Faya avertissement Zar arbitre sifflé na ñoom ñaar ñu delluwaat ca Leewtoo ba diggante Zar ak Faya ñu fàttali mbokk yi ne bëri nañ ba dem mi-temps dellusiwaat ñoom ñaar Zar dem ardo naani sow dellusiwaat ñu ngay liwaatoo poulet kot su ceer bi poulet kot su mbay sos maa ngi nuyu waa saal ba yëpp waaw Zar a ngi noonu macha allah liggéey na waaw Zar def na benn déplacement bu mépp Faya riposté Zar jàpp na ko waa Zar bëre bi la bëgg Zar dafa bëgg bëre Zar bëre lay wër mais Faya mi daa mel ni wërul bëre Zar dafay déplacé wu waaw dóoral foofu la mais gars yi maa duñu wax dama far maa naan ko dóoral foofu la de waaye Zar fi mu pompon baax na moo tax Faya téye loxo bi waaw foofu la Zar ak Faya ba tey ñu nga ca ñoom ñaar Zar a ngi dóor ci suuf mais Faya bëggul dóor yi Faya kuy enregistré wu arrangé wu ko moo tax bu Zar dóoree day jàpp loxo bi Zar moo ñu won ginnaaw léegi Faya lañ jàkkaar lool mel ni ku def yi rasta noonu mais Faya ay rasta la def di daa mel ni Faya dafa rasta xawma dafa rasta xawma dafa dërëj Zar a ngi koy fàqat mu bañ waaw Zar attention looy def nay wóor looy def rek nay wóor Zar mooy door ci suuf
Zar dafa mel da koo bëgg a buux mu génn wala da koo bëgg a déstabiliser Zar ndengeñ bi ëpp na boo ko pompoon ñaari coup fàq ko day ñëw wuy si la mais Zar taxawaay bi nga taxaw baaxul de ndengeñ bi ni nga ko ndengeñee nii baaxul ndengeñ di ko buux nii baaxul gën a la suul tànk yi moom Zar bu buun xale buun baa ngi noonu xale buun baa ngi noonu moom Zar arbitre bi nee na ko danga koo ndengeñ waaye arbitre ndengeñ ci bëri la bokk loo bëgg arbitre man de xaw ma arbitre yi liñ bëgg nag ndengeñ ci bëri la bokk Zar da koo ndengeñ te Faya defut dara kay Zar foofu boo ko pompoon ñaari coup foofu Faya dina mën a bàyyi wala mu génn ndeysaan làmb dafa métti xam naa ne jamono ji may wax doomi ndeyam Yoro mënta toog mënta taxaw moom Yoro bay la Zar ngay pompe Faya waa arbitre bi lan lay signalé arbitre looy signalé waa arbitre àtte na daa mel ne arbitre tuuti moo signalé de Faya bëre woo arbitre bi nee na la bëre woo dara waay mais lan moo xew dañoo bëre waat 5 minutes laa ilaha illallah Zar a ngi noonu di dox di njaab butali Coach Thier Coach Thier a ngi noonu am na lu mu koy wax moom Coach Zar dafa mel ni dafa jonkan de mais Coach Thier war a woon a nangu loolu mbër su bëree ba sonn ba dem pause waaw da nga koy yëkkati mu jóg taxaw déplacé loo ko doxloo ko tuuti may ko mu guux ñaari guux rek nga bàyyi ko mu dox bañ a taxaw sur place waxtaan ak moom gësamal ko loxo yi yëngalal ko loxo yi mu del siwaat am na lu koy Coach di wax moom Coach Thier simi protège daa bi Coach Thier Zar ba mu yegsee li nga waroon a njëkk a def mooy nga simi protège daa bi bàyyi ko mu déplacé wu tuuti nga waxtaan ak moom ndax mbër soo bëree contact bu yàgg da ngay am signe de fatigue bu nekk ci yow waa arbitre sifflé waat na diggante Zar ak Faya mais Zar Faya mii nag soo ko bëggee daan faaw nga duma ko voilà noonu la faaw nga duma ko moom Faya day jàpp taxaw da nga koy déplacé wu door ko gauche droite daw jël ko mën koo daan ñoom ñaar ñu nga ca ba tey ñoom ñaar ñu nga ca waa Zar da koo bëgg a dóor dafa bëgg a dóor Zar dafa bëgg a sànni coup mais Faya daf na tekk rek moom Zar dafa bëgg a sànni coup mais Faya daf na tekk waa Zar jàpp na ko Zar Faya jàppante boobu rek la bëgg du bëre jàppante boobu la bëgg ci yow laata ngay jàppante nag coup yi ñoo waroon a takarnaase ba pare gis nga ko Faya du bëre dafa jàpp loxo ba da koo éliminé gis nga ko Zar a ngi koy yëngal mais Faya daf ne tekk rek moom Zar nga bëgg a def action waa lonk na ko mais Faya dafa éliminé loxo ba looloo tax action bi kii Zar di def du mën a yegg Zar ngay bëree mais Faya bëree woo Faya day défendre rek Faya day défendre waaw loolu alfa mu dañ dëbbu col boobu Zar faw mu dañ soo bëggee bëree ak moom dëbbu col bi day dañ waaw voilà mu ngoog Zar a ngi koy jàpp Zar a ngi bëree ak moom Zar rëpp na Faya Zar Faya ak Zar Faya ak Zar
ñu ko ci saako Zar wala Zar daan na ko la ilaha illallah Zar daan na Faya Zar bu buun daan na ko Zar daan na Faya mborom yoroon naan ma daan na ay waay sama naar waay sama naar daan na sama naar sa mbër ma daan na la ilaha illallah daan na waay dafa sonn dafa sonn mborom kot su ceer maa ngi noonu mais man ana yoroon naar la ilaha illallah ay waay Zar daan na ki nga xam ne mooy Faya jël ba rëy na mais Faya moom lu ko dal Faya an say mbokk Faya an say mbokk Faya la ilaha illallah Faya daanu nga Zar daan na la champion félicitations. oui merci waay merci ñàkk. combat bi métti woon na nag. waaw lamb ji loolu laajoon quoi bu may génn xam nga góor ak jigéen mag ak ndaw dañ maa yab ñëpp na ma Zar dalal lek bul yaa xam te dara dalal lek xam nga mais tamit maa ngi sant sama boo yëpp di sant sama grand frère yi ñëpp a si jàpp xayra bi yëpp ma jàpp la baay barke Sëriñ Ba maa ngi sant Mbaye Sos bu baax aw ma fayam maa ngi lay sant yow mii di sant Yero moom bu dalee ma lambal ko maa ngi jaale ñoom Cub ñoom Yaro maa ngi jaale ñoom Mama xam nga ñoom Faa ñoom Pap ñoom Amet maa ngi bëggee waa koñ ba yëpp maa ngi bëggee ñoom Seck sama gaa yëpp victoire bi maa ngi koy may ñoom Lan di ko may ñoom Yense ñoom Badou Ama ak kii raku kii Badou Ama bi raku kii bi boole waaw maa ngi koy may bu nuwaa yëpp bak Serigne Bamba dama xaw a waaw yow après waaw di nga ko fi voilà nag naas